jërëjëf mbokk yi ñuy topp ci live bës tv page facebook bi doon wuyoo ci turu Anita TV ten ki di Pape Matar Ndour nekk ministre de la jeunesse moo nekk ci ginnaaw boobule passe boobu nag dan ko signalé ba passe ba dal fi mu tul nii dafa nekk ci ay jafe-jafe ndax munta publier munta def dara. Li ko waral nak du dara ludut neena nda da do publier ay bagages yi ki nga xamne bi mo Ousmane Sonko ginaa bi nga xamne bi jappon nan ko lu melni federal bi nga xamne bi Ousmane Sonko yor nako ak port d'arme bi Ousmane Sonko yor ak yenen bagages yo xamanteni bi dal Ousmane Sonko yor nako même bi ni wacce ki nga xamne bi moy Ousmane Sonko ci wota bi nga xamne bi mom le gendarmerie yoron passe bobu mo dugulen bir mu mel noné lé mais nak gaay dañ ko songu dal diko signaler ba passe ba dal fim tuni ci ay jafé jafé la nek ci yoonu tej nak ci la nek ndax ay signal yo xamne bi dal yu bari yo xamne bi dal jëbalé nañ ko ci bobalé passe Facebook di leen wax ko xamne bi da nga am febrar bi di fawé say awra muy goor muy jigen don né 30 ans nga ci def sax Serigne Bassir Ahmad dalay fecc ci 15 jours 77 125 40 81.